ye ida da moolu ko do andi ti taji wuri kilen tigge lu tam tigge lu tam la moyti mo doro ni ka fenne baye di de bari fota fenne la mi yaa mi te ge jangi taw hadi ci ko do ko ko do le bije i taw ko do na wala ni e fa di be yaa ko be yaa ko garan ke ya da man ka nyanta de ko ma adam man ka nyanta ti de ma adam man ka nyanta se ke ma yata sa ke do ye nya fa nya wa nya ini momo ba dia da adam ya na ba dia ni bari ni bi be de de ke so la ya ro ko wol ki wo ki ngol ko ko ba ni be da ni ni ki ni hani be jama ko ni be bu nya mo ya do iya de wo la to ni bu nya so ti be tere na wa le be do ya mo ya bari ni mi yo be ke ki sacrifier pour le banco pour le monde pour le sati pour le badi mo ha amam fen ko amam ndo tamo na fa min be su ya na bari jeli be jali tuti man ko nyanta ba ka ka jela be be pata mo ko ani kaje al ka ka fu ma ka fu ma la nyaangi al ka ka fa ji mo la nyaangi pour bon te da ha ko da jama bi ani mo bi ji mo fam ko da jama bi ko ge ko bi ji ni ta mo te ko bi la nyaangi te da mi la yo sa te jama ani mo bi ji ni ta mo te ko be ji mo wu na wo sa te ko fu ji be la ta ko ya de ka diwo ni ta ko ya alhamdulillah san ko sate di ta ta di ko ka ko be da ka ko be san ko ko mi be ni ta ko ya so ni a ta ba ko ta mala ken do ya e fe mi ke ba ko la dewo ko non ani ye mi ke di do la nyaato ta ani ye mi ke ila al fatma ko yo ta ani ye mi ke sahil la yuwa ala damale ya proporo anna ala ya do akla ba anna ala ya emigration lu fa nek ci tom ci wet ci jamm ci son fa son tor ko nek dandangi gede du lu ñuy lek du lu ñuy so way ñep ngir jappale seen mbokk wala seen waju wala lolé ci mëna for fora pour dimbalé ko seen askan ah fi ñëwul de di nga am lo ci gis waye li ci bëre xeyna ku ñëw fekk ci leen ci li ngeen ci nekk ci toom li ngeen dag ci ci metti ak ci ñëw bu metti di daw di ñëw ngir la xeyna sax bo ñëwé do mëna réé waye fekk nak ina a fekk na ñu nak nangal nekk fa nga ta bay lu ñu li nga am lo ci topati yonne ko na xamna yow ya lu nek waye li nga bay ci aduna rek ngay degg ni keur ga am na fa topu tam kon nak ci tour askan bi yeb ci tour senegal ak afrique yeb ñu ngi di jaajeufal dina na jaajeul yeb yalla yalla fay ne ya ko ci den te yalla barkel